auzu billahi mina seytaani rajimi bismillahi rahmaani rahimi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñoo ko leen nuyu fu waay mën a nekk di leen ñaanal jàmm gudd fan wér xéwal yaatu defar àdduna ak àllaaxira ginnaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñoo ko leen siyaar fu waay mën a nekk rek te dañuy déglu rawatina nag yéen waa Daaru Salaam Sifaahu ñoo ko leen siyaar bu baax. tey nag ñu ñëw ci turu yàlla boo am solo bu ñuy wax latif latif mooy turu yàlla bi nga xamante ne nii lu bari njëriñ la. turu yàlla yi nag naam yëpp a bari njëriñ waaye latif mi moom dajee baax ci gaaw aajo wala xeetu ubbeeku. latif bi nag tey dañ koy boole ak fatiha xam ngeen ne mooy sab'ul masami. fatiha mooy juróom-ñaari aaya la ci alxuraan la wàcc. fatiha borom xam yi wax nañu ne wàcc na ñaari yoon ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. fatiha rek boo ci yemal doy na sëkk ndax fatiha mooy ubbi lépp, mooy caabi ji. amul genn julli goo mën a julli mu wér te du am fatiha. kon fatiha ay caabi alxuraan. fatiha mooy caabi jullit bi. moo tax ñu ko tudde ko saaru mocc wi. moo tax ñu tudde ko tamit saar wi ñaaral. fatiha daal ci gàttal moo wax ne muy lépp. fatiha bi nag da ngay ànd ak latif ndax latif mi ngi nekk 129 latif. waaye nag boo ci bëggee faj sa soxla ci turu yàlla bi ak fatiha ni la koy waxee mooy da ngay jàpp ba sell. boo jàppee ba sell bu la neexee nga julli ñaar rakka. bu la neexee tamit nag nga toog directement bañ a julli ñaar rakka waaye nga jàng fatiha ba mu jeex. alhamdulillahi rabbil alamina arrahmaani rahim ginnaaw bisimilah rahmaani rahim bisimilah rahmaani rahim mooy jiitu na ci lépp. bisimilah rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamina arrahmaani rahim maliki yawmi diini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina an'amta alayhim xayril maxduubi alayhim wala daalin amin. boo ko jàngee noonu ba pare nga toog fi nga toog def latif yaa latif yaa latif 129 nga am benn nga jàngaat fatiha. waaye boo defee yaa latif 129 yi nag da ngay ñaan sa soxla continuer jàngaat fatiha ba mu jeex nga defaat yaa latif yaa latif yaa latif 129 nga ñaan sa soxla nga am ñaar nga jàngaat fatiha def yaa latif yaa latif yaa latif 129 ñaan sa soxla nga jàngaat fatiha am nga ñett. jàngaat fatiha def yaa latif yaa latif yaa latif 129 am nga 4 nga def yàlla jàngaat fatiha defaat yaa latif yaa latif yaa latif ami 129 nga ñaan soxla am nga 5 nga jàngaat fatiha defaat yaa latif yaa latif yaa latif ba mat 129 nga ñaan sa soxla am nga 6 nga jàngaat fatiha def yaa latif yaa latif yaa latif 129 ñaan sa soxla am nga juróom-ñaar. jàngaat fatiha def yaa latif yaa latif yaa latif ba mat juróom-ñetti yoon nga ñaan sa soxla ba mat 129 yaa latif moom toujours 129 nga koy def nga ñaan sa soxla daal di jàngaat fatiha defaat yaa latif yaa latif yaa latif 129 daal di ñaan sa soxla am nga juróom-ñeent 9 fatiha am nga ko léegi ak yaa latif ya nga doon def boo ko calculé day nekk 1161 ci yaa latif muy loo xamante ne ni caabi
caabi la ndax boo calculé am nga juróom-ñeneenti fatiha def nga fatiha juróom-ñeneent nga def 129 nga multiplier waat ko par 9 dalay jox 1161 lii nag ci latif mooy tur wi nga xamante ni noo ko mën a defee ci al-asraar moo ubbi lu mag nga boole ko fatiha ji muy juróom-ñeneent ndax juróom-ñeneent yi mooy juróom-ñeneenti bën yi doomu aadama am ndax lasara tamit dafa joxe xam juróom-ñeent yi moo tolloog juróom-ñeenti bën yi doomu aadama am ndax doomu aadama boo xoolee am na juróom-ñeenti bën ci moom mooy ñaari bëtam am na turu ñaari nopp yi am na turu nga am 4 nga dikk ci ñaari bakkan yi am na turu mu am 6 nga dikk ci gémmiñ gi muy 5 kon bopp bi juróomi bën moo ci nekk léegi nga dikk ci suuf am ñaari bën léegi am nga ñaari bakkan ñaari nopp ñaari bët muy 6 ak benn gémmiñ muy 7 nga am ñaar ci suuf fi ngay tuura ndox ak fi ngay dem àll muy juróom-ñeenti bën yi la doomu aadama juróom-ñeenti bën yi nag boo ko alawee ni ma la ko wax jàng faatiha 9 fois boole ko latif bu ne 129 waaye faatiha nga jiital jàng latif 129 ñaan sa soxla ba mat juróom-ñeneenti faatiha nga toog boo tëjee nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñaan sa bépp xaajo suñ borom dana defal ay xéewal ak ubbeeku tamit dana am ci yow boo xamante ne nii moom daawoo ko foog sax waaye nag latif muy tur yàlla yépp yun la mën di jox yow mi koy def da ngay am noo war a mel ndax nit ki ni mu war a mel mooy gaawal mu yomb ak ñaanam waaye nag am na ci jikko yoo xam ne ko def war a mel noo xam ne meloon ni nga war a mel tamit naa yàlla tif tamit pour nga ubbee ko day jafe waaye latif ma nga fa mu nekkoon ba léegi fatiha mii ma nga fa mu nekkoon ba léegi ndax fatiha dong sax day faj aajo xam naa dinañ ci ñëwaat beneen yoon ci ay jamono fatiha rek day faj aajo jëmmi fatiha rek day faj aajo boole ko na nga boole ko latif mi waaye nag ñaan moom dafa am ay critères ndax nit ki daa am lu mu war a mel fas yéene ñaan suñ borom mu nangul ko ak ñaanam mu nangu loolu dem nañ koy bàyyi xel ci ñaan boo koy def daal na nga am place bu sell am yére yu laab nga sol ko ndax laabu yére am place bu sell day waral gaaw a nangu ñaan même listixaar boo ko def sax ba amul place bu sell amoo yére yu sell tamit la nga listixaar doo ko gis dara kon loolu lañ andi leen ci latif tey jii di leen ñaanal nag xam ne latif moom di caabi la joo xam ne loo ko dugal mën naa ubbeeku comme ni ma la wax nii nga jàngee ko ni caabi bi yoo ko dugal rek mën naa ubbeeku boo jàngee daal fatiha def yaa latif 129 ñaan sa soxla ba këram muy mat juróom-ñeenti fatiha boo ginnaaw ba nga jàngee juróom-ñeenti fatiha nga defaat yaa latif 129 toog ñaan sa soxla sa bépp xaajo bu am suñ borom ci kartanam daan la yombal say mbir kon ñoo lay ñaanal jàmm gudd fan wér xéewul yaa defar àdduna ak àllaaxira te xam ne nag Daaru Salaam si faawu lépp dana fi jaar ci luy njariñ rek ci kartan suñ borom yooyu ñaan ngeen abonné suñu seen YouTube te xam ne lépp luy njariñ mi ngi ñëw ci kartan suñ borom